dal leen a jàmm seen àndak seen seen youtubeur tas info lu jëm ci état de santé kii di Ousmane Sonko ki nga xam te ne moo di Moustapha Diop doon na ci àdduwaat ci guddi gi ci ni dernière minute liñ ci jot moo di ni ci bu sukkandiku ci avocat yi ba léegi li nga xam te moom la doon sàkku ci wér gu yaramu kii di Ousmane Sonko nee na ëmbaguñ ko ba léegi waralan moom mu ko doon xamle moom kii di Moustapha Diop ci émission bi nga xam te ñu ko doon amal ñoom ca fële ca Walfadjiri ci la ko joxe ñu ànd teewlu information fi Moustapha Diop doon wax. Évacué ko Ousmane Sonko également liñ ci mucc a dégg léegi nii il est 1h38 te maître Camara jot lañ ko mooy un de ses avocats muy maître Bamba Cissé nee na son cas est aggravé maanaam li ko dal gën a metti di espérer que ni dina ci génn ci num gën a gaawe et que les autorités également parce que mën nañu jël seen ay responsables def li ci war pour ñu jël ko en charge ci num gën a gaawe parce que Ousmane Sonko bokk na ci am ñi am njariñ ci réew mi nag ah mënu fee ñàkk en tout cas maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ak daam boo ci sa kii luy arrivé. Kon mi ngi noonu moo di lim xamle moo di ni ki état de santé bi nga xam te ne moom la kii di Ousmane Sonko nekk ndax kat ñu fa demal di visiter. Ngir gis ko coono yu rëy rëy la moo tax ñu bëri bëri di inquiété wu si lu jëm ci mbiri kii di Ousmane Sonko ndax kat ndaw yi passif yi ban fa demee te lañ doon àddoot ba tey yii boo ko digloo te da ngay gis ni ba tey c'est la même chose que li ñii di wax ci état de santé bi lañ ci bëgg ba léegi amagun ko kon tey it moom Ousmane Sonko nag nee na wul médecin Sénégal yi